أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo toogi jotaayub Cheikhul Khadim di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te kattanal ko ba naal yi mu yéene liggéey ci ëttub Cheikhul Khadim nu ànd ko ak moom te sunu borom nangul ñu lépp di sant kilifa yëpp diine yëpp di leen jotal suñu nuyoo ak suñu ziyaara waxtaanu tay wi nag li ko waral mooy tolluwaayu jamono ji ñu nekk ku ne xam na ne amub jàngat amub seetlu xam ne adduna bi nii mu daan doxe am na ak soppi ko gu ci am bu baax a baax wala nam meloon melatu ko te loolu ñeenti weer ci ginnaaw ba léegi doxin wi dafa changé muy li ko waral nag mooy feebar bi ñuy wax coronavirus te mu nekk loo xamante ne si am natt la bu jógee ci suñu borom mu wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarat wa basir sabirin mu liñ ko njëkk a jàpp ñun jullit ñi ba man koo xajoo suñu xol mooy ab dogal bi yàlla la boo xamante ne si da ko daalante ak jaam yi waaw feebar bi nag ku ne gis na bim commencé ci réew mi ñuy wax Siin ci weeru décembre 2019 ba def fa ay jeexital yoo xamante si yu doy waar la ci wàllum économie ak ci wàllum dundinu doomu aadama yi bàyyi bakkan yu bari rot ca loolu nag nekkoon loo xamante ni si réew yu bari dañ cee tiitoon ba am ci jaaxle lool ba ci ñu bari dañoo jël seen doomi réew jële leen seen delloowaat leen seen réew ngir bëggoon leen a sauver te booba xamuñ ne mucc moom mi ngi ci loxo yàlla loolu nag bi mu amee président Macky Sall defoon ci ay matuwaay yu am solo yoo xam ne ñu bari rafetlu woon nañ ko te mooy bi mu waxee ne Sénégal parewul wala amul moyen ngir jël ay doomam yi nekk bitim réew indi leen fii yi nekk Siin loolu bi mu ko waxee am nañu ci doon am xel ñaar sax waaye ku xam te nite rek loolu mu wax loo si góon na danga ko mën a dégg ndax doon nañ ci bañ li ñuy wax cas importé yi ci loolu lay jóge mën naa ne sax feebar bi loolu moo ko dugal ci réew yim dem yëpp waaw ba feebar bi dem ba commencé law ci àdduna nag ba ni mu agsee fii ci réew mi nga xamante ne si mooy réewum Sénégal gi te ñun ñëpp ñu bokk ko ku ne xam na ne depuis le 2 mars 2020 ba léegi ñu ngi dégg ay cas ci biir réew mi te ku gis feebar bi xam ni mu fi duggee wax dëgg yàlla dafa mel ne duggin gi aw tayif la wala loo xamante ne si état Sénégal dafa provoqué feebar bi wala kenn xamul lu mu doon daal waaye ni mu fi duggee dëgg-dëgg seenu càggante la ndax bañ jëlee mesures yooyu ñu jëloon ne duñ indi doomi Sénégal yi nekk Siin ngir feebar mën na fee dugg te xam nañ ne doomi Sénégal yi ñu ngi ci réew yu bari te réew yu bari yu doomi Sénégal yi ëpp dañoo jëli woon seeni doomi réew delloo leen ci seen réew yi ñu dëkk kon booba lañ waroon a tëj suñuy frontière tëj suñuy aéroport arrêté dem beeg dikk bi te xam ne ña demoon Siin ñibbi seeni réew mën naa am yóbbaale nañ jàngoro yi te booba ñoom dañuy jaxasoo sénégalais ya fa nekk waaye mesures yooyu jëluñ ko dañ ko bàyyi noonu rek di def lu leen neex dugg be génn bi amul organisation ba ni fi feebar bi duggee le 2 mars boobu benn moodu bu ñu wax ne moo ko fi indi ba def ci ay erreur de communication yu bari yoo xamante ne si dégg nañ ko ci ba ñu bari waxoon ne ci màggalu Poroxaan googu la moodu boobu màggali woon te ñu wax ne le 6 la dugg ci réew mi màggal gi nekk le 5 mars
kon loolu ak woote wala njuumte communication am na foofu. waaye loolu taxuñoo jug li am solo mooy sàggante gi ñu def ba feebar bi dugg ci réew mi loolu lañu wurtoon a def te loolu tooñ gu rëy rëy la wala ak wor gu rëy rëy la ci koo xam ne si danga koo dénk ndénkaane ci koo wóolu ñu wóolu woon ko dénk ko mu sàggane suñu sécurité. te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bokk na ci jikkoy naafeq ñett yooyu koo xamante ne si bu waxee la mu wax du doon dëgg, koo xam ne si boo ko kóllëranteeg moom mu wor, wala boo xam ne si boo daalanteeg moom dara mu fecc mu foosee lam daalanteeg yow. way sa tumi na xaana loolu moo am ci ñiñ dénk suñ mbiri réew yi liñ leen dénk dañ koo sàggane ba fooyee ko ba loolu moo feeñ ci feebar bii ni mu duggee Sénégal. ñàkk jël matuwaay yi war ak sàmm liñ la dénk ci ni nga ko war a sàmme ba dara du bëtt ñàkk bi, waaye loolu dañ ko deful nañ ko war a defee. ñu gis ne feebar bi it bi mu duggee dafa mel ne feebar bi dafa am ay acharnement yu ci am, wala feebar bi dafa mel ne feebar bi daa am parparloo bu ci am, wala dafa dugg ci biir réew mi ñu koy fowee, wala ñu ci fajaale ay soxla, wala ñu ci fayee ko ay bor, wala ñu ci dal ci ñenn ñi, wala ñu ci bëgg cee def ay guerre tariixa wala yu mel noonu. ndax gis nañ ne wala ma mën ko tudde sax contre feebar bi dañ cee bëgg a xeexaale diine. ndax loolu ku ne gis na bi feebar bi amee mesures yi nga xamante ni Sénégal jël na ko te yëpp mu jéggaani ko ci tubaab yi jël te xoolu ci situation yi mi réew mi toll ak ba réew yooyu feebar bi nekk toll, waaye dafa copier mesures yi ñu jël rek indi ko fii te xoolu ci conséquences yi ak li mën a jur. loolu nag la ca jiitu boo déggee ma wax la xeex diine da cee am mooy màggal yi nga xamante ni moo fi amoon ku ne dégg nga coow yi amoon ci màggalu Poroxaan gi, waaye yàlla dafa def boo bañ ci kii fomm màggal gi weesu woon na. ñu jóge ca ñu wax ne dañuy fomm appelu laayeen yi teg seen tànk tubéy bañ fomm ko, siyaara dàgga ji ñu fomm ko, siyaara Tiwaawan bi ñu fexe bañ fomm ko. nga xam ne boobu li nekkoon seen objectif mooy événement religieux yi bu ci benn am, ndax liñ doon bubboo mooy dañoo wax ne feebar bi li koy yokk mooy dajaloo bi. ngir mbañ feebar bi yokk nag il faut ñu éviter dajaloo yi tey raxasoo ay saabu di takk ay masque. léegi nag au lieu que ñoom ñu def lii priorité, maanaam joxe ay nit sensibiliser nit ñi ci takk ay masque ak di raxasoo ay saabu, fexe ba lieu public yi ñu organiser waat ko ba cet gi gën a yokk ak yu mel noonu, ñu désinfecter microbe yi ci dëkk bi. waaye defuñ loolu, dañ ne daal ndajem diine moom bu mu fi am. te ndajem diine bu mu fi am, bàyyi marché yi nit ñi dajaloo ci tata yi di dajaloo fu leen neex, ba pare nga ne yow ndajem diine day yokk feebar bi, waaye daje yi ci des du yokk feebar bi. loolu it lu mat a teey la, lu mat a xalaat la. ñu def noonu ba am liñ bëgg, ba noonu lañ gisee ñu fomm màggalu Kazu Rajab gi. wax dëgg yàlla it waa Tuuba jëfe ndigal li Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe te mooy ñu bañ a def màggal gi, def ko bis boo xam ne ñaan lay doon ak fàttaliku Cheikh Mouhamadoul Fadal. ñu defee ko ci anam bu rafet bu ñëpp waroon rafetlu, waaye ñu noppi ca. Cheikh Mouhamadoul Mountakha daal di jël xeex bi def ko mu yittey boppam, jàngoro ji def ko mu yittey boppam. mu wax ne dajaloo yi doon am Tuuba nañ ko arrêté. mu yëkkati lu toll ci xaalis bu bari bu takku lu mat 200 millions dimbalee ko gouvernement bu Sénégal, état bi, ngir ñu man cee xeex jàngoro ji. loolu moom moo ko njëkk a def, kon kenn jiituwu ko ci. loolu nekk loo xam ni lu ñu waroon a rafetlu la, waaye li ma waxoon ci njëlbeen gi ne diine dañ ko ci xeexaale ci feebar bi wala déet, wala sax Tuuba day déranger gi Tuuba di déranger moo tax lépp lu baax loo xam ne si jóge na Tuuba gars yi duñ sawar ci rafetlu ko. waaye buñ fi déggee lenn loo xam ne si lu bon la te junni yu baax ne fa rek dañuy sawar ci tudd leen lu bon loolee. loolu nekk loo xam ne si lu ñaawlu la. Touba ca kanam it yëkkatiwaat lu toll ci 45 millions def ko ci xeexum feebar bi ak désinfecté dëkk bi ak yu ni mel. mu nekk it loo xam ne si luñ waroon a rafetlu la. loolu it di wane ne Touba leadership bi mu amee ci réew mi di Sénégal mi ngi koy rôle boobu ñoom ñoo ko incarné ba àgg fa. ndax
Touba ci ginnaaw Ndakaaru mooy ville bi ëpp ay nit gën a dox ci wàllu économie mboolem fi ñu natt ak yokkute ci ab dëkk rek Touba moo ko gën a def ginnaaw Ndakaaru te loolu nitu diine moo ko def incarné ko ba mu àgg fii mu àgg. loolu nag dafa mel ni dafa déranger ñu bari moo tax ba lu Touba def ci lu rafet rek wala lu muy dimbalee waa réew mi lu ne ñu bari ñoom duñ sawar ci tudd ko waaw. Touba ca kanam def loolu yëkkatiwaat lu toll ci 10 millions ak juróom bu ma juumul dimbalee ko donga daara yi taxawu leen ci. ba léegi Touba gi nga xamante ni moom la feer bi am dégg ko dara lu fi état bi dugal ñoom daal dañ leen tëj leen seeni juma bu leen fexe xew diine dara waaw. waaye amul benn moyen boo xam ni mesure yoo xam ne jël na ko def ko fi ngir feex feebar bi fexe ba feebar bi du law ak yooyu def ci dara lépp Sëriñ Muntaxa moo koy xeex waaw. teewul média bi nekk ci di def seeni ay tract di sànni ay tract loo ne ñu yàq ko ci deru Touba ñoom lijjantiwuñu woon nu feebar bi fexee ba arrêté ba du law ci dëkk bi waaye dañoo jëloon yëf yi def ko ab xeexub diine maanaam fexewaat ba jumaa yi tëj ñu ne jumaa yi Touba ñëpp dañoo tëj seeni jumaa waa Touba lànk ne duñu tëj loolu lépp ñu ngi koy def ngir jaxase Touba ak waa réewum Sénégal mu nekk ay yàq-yàq yoo xam ne si li mën a jur ci réew baaxut. loolu ñu koy ñaawlu bu baax ci doxalinu média bu Sénégal bi. ñu demaat ba ci yàgg gouvernement bi taxawin yi mu waroon a taxawee des dëgg-dëgg mu wax ne dafay def benn couvre-feu ngir bañ feebar bi gën a law ci réew mi. couvre-feu boobu nag may wax ne amul benn njariñ ndax lay woon ne amul njariñ mooy ñiñ ko tere réew fi ñu ko tere ci réew mi yëpp daanaka boo xoolee 90% ci réew mi 6 heures bu jotee ñoom dañuy liggéey ba wàcc wala ñoo génnaat 6 heures suba daa jot. ngay jël ay mesures yoo xam si feebar buñ la wax ne dajaloo moo koy joxe nga bàyyi nit ñi di dajaloo ci suba gi ba heure bu leen neex ba heure wàcc jot ñu delluwaat seeni kër nga ne leen heure bi ngeen di dellu seeni kër kat boobu heure boobu lay leen di tare ngeen génn ko. nit ki boo koy jariñ doo ko jariñ ci loo xam ne si da caa nekkoon wala déet doo ko fekk ci lu mu nekkoon ba mënal ko boppam nga ko cee jariñ waaye mesures yi buñ koy jël dañoo waroon a fexe ba dajee suuba bi ñu organiser ko buñ ko mënta ñàkk def wala yu ni mel. waaye couvre-feu bi moom amul benn njariñ ci réew mi benn njariñ dama xamul luñ ci jublu nag waaye damaa defe ne biñ koy jël dañ cee waxtaanul wala seen day wone seenu feddali seenu ñàkk tële wala seen ñàkk mën a saytu li ñu leen dénk. loolu la gouvernement Sénégal di firndeel ba tey ci kanamu askan wi. Macky Sall daal di waxaat ne nañ ko wooteel loi d'habilitation. loolu am na ci député yoo xam ne si nanguwuñu woon loolu jàll ndax xam nañ ne am na ci ñoo xam ne si dañoo ëppal boo leen bàyyee lépp rek danañ def ba yàq lu bare loo xam ne si jëru ko woon. moo tax am na ñoo xam ne faaw nga wutal leen ay limites ku mel ne président Macky Sall dafa nekk nit koo xam ni ko yàlla binde dafa doy waar ndax nit la koo xam ne si xolam dafa tuuti ñàkk na yërmande ci ñim jiite lool te yonente bi waxoon na ne ku jiite ci yéen dafa war a oyofal ca ñamu jiite. Macky Sall nag ku xool ni muy doxee dëgg-dëgg danga xam ne kii ëpp naa wooteel ay loi d'habilitation ndax moom doxalinam wonewu ko ab xolam it yaatuwul bañ koy may yenn sañ-sañ yi ci réew mi ndax buñ ko mayee rek dana ci jëfandikoo sañ-sañ te sañ-sañ boobu muy jëfandikoo lépp ci réew mi dañ ciy loru. kon loolu député yu bari ñu ko wooteel fi ñu ko teg seen bakkan dong lañ ko teg ak ci loo xam ne si dafa neex Macky Sall ak lu feesal seeni poos waaye loolu moom ëppoon naa def ci réew mu mel ne Sénégal waaw. loi d'habilitation boobu nag biñ ko joxee da cee feeñal ak ñàkk yërmande ndax la ci jiitu mooy ndimbali yi nga xam ne si da ko woote Sénégalais yi jël dajale seeni alal seeni ñaq jiitu ko ci xeex bi ku ne di joxe la nga man ñii di joxe ay ñaari junni si mu tax a joxe 200 millions entreprise yi joxe homme d'affaires yi joxe ñu bari joxe dégg nga ba léegi moom déggoo ko ci moo gouvernement mu ne ñoom ministères yi dañ leen dagg ku ne 1 million moom mi ngi fi ay caisse noire yoo xam ne ay milliards ci ne déggoo ko mu yëkkati benn dërëm def ko ci xeex bi.
damay wax ne waa gouvernement bi lépp li ñu dajale ñoom sax matul 400 millions ngir xeex ko ci feebar bi. loolu yi nekk loo xam ne si lu ñaaw a ñaaw la day wane ni ñoom li ñu def nii seen intérêt bopp da cee laxasu waaye intérêt Sénégal taxul ñuy def lii ñuy def. la ca des mooy mu woote ne day def ay aide alimentaire ngir dimbalee ko askan wi dañoo loru te loolu nekkutoon priorité ndax dañoo nekk ci jamono yi feebar. loolu li jiitu woon mooy nga fexe ba feebar bii nga xam ne si moo waral nit ñi commencé jëm ci beneen étape boo xam ne nii mooy ñàkk luñ dunde da ngaa waroon a fexe ba li leen nar a xañuk dund nga téye ko ba mu arrêté ba pare nga door nga fexe wuti dund. waaye bu fekkee mënoo maîtriser feebar bi ba pare bëgg a songaat beneen xeex muy problème mu dund te loolu mënoo ko maîtriser loolu da ngay yokk jàngoro waaye du saafara dara. kon li mu waroon def mooy wut ay masque jox ko nit ñi, wut ay saabu ak ay eau de Javel jox ko nit ñi, jël ay sel séddale ko nit ñi, organiser waat marché yi ak transport bi ak fépp foo xam ne rassemblement dafay am mu organiser ko ba nga xamante ne si feebar bi du fa am wala bu fa amee du fa wàll kenn. loolu la waroon a def priorité waaye mu mel ne mbir mi dafa xew rek mu mel ne koo xam ne dafa nekk ci période campagne wala dara gaa woote ay appel d'offre yoo xam ne si da ko woote ci yaama neex ñu bari yëguñ ko sax mu wax ne ay nangami junni tonni ceeb lay jël séddale ko askan wi yii di Sénégal ci séddale ko waa Sénégal waa réew mi mu jël loolu marché boobu jox ko koo xam ne si ab étranger la nee na Sénégal la dëkk demaat fee wut fa kayiti France wutaat fee kayit ko koo xam ne kenn xamul fu mu dëkk nga jël ab ñaari entreprise am jox ko marché bu toll noonu ci 19 milliards et quelque te booba réew mi ay jaaykat yi ñuy yëngu ci ceeb jëndum ceeb ak jaayum ceeb ñu bari ñu ngi fi woon ñoo xam ne si ñoom it crise bi xaw na leen a laal nga waroon leen a dooleel sofe leen nga ne fi ñukk say doomi réew loolu di wane ab ñàkk xolom ak lu laxasu ci feebar bi loo xam ne si ñu bari ci Sénégal yi comprendre ruñ ko. loolu mu def noonu jël marché bi jox ko kooku lu toll ci 19 milliards jox ko ak étranger koo xam ne si bi Sénégalais yi cotisé joxe wut musta dimbale ab Sénégalais kenn musta xam lu mu defal Sénégal lu dul koo xam ne si day tibbe ci réew mi di yóbbu ci am réewam di rawale. loolu dong la def nga ñëw ku fekk ku mel noonu ngay jël alal ju bari ci alali réew mi ak li Sénégalais yi dajale nga jëlaat ko di ko xëpp te mu jël qualité ceeb boo xam ne si ku ne xam na ne ceeb bi dara baaxu ci bu ko joxoon fii ay Sénégalais mën nañ koo indil ceeb bu gën te gën a moyen cher fuuf ci loolu mu ko joxe nit kooku ci anamuk yaama neex. mu nekk lu ñuy ñaawlu nga demaat ci transport bi tamit mu defat ci ak yaama neex jël ab gorom Mansour Faye mu jox ko moom la joxoon marché ceeb bi. wàllum transport yi ku ne dégg nga li ci chauffeur Sénégal yi wax transporteurs yi liñ ci wax ñoom waxoon nañ ne dañuy jël seeni camion yóbbu ko laajuñ ci dara ñu yóbbul ceeb bi ñoom ñu leen déedéet yow nga ne da ngay dimbale waate am ku lay fekk si ca ndimbal la laajuma la dara nga ne ko déedéet nga dem jël fee kenn koo xam ne si li ngay seq ak moom da ngay tibb ci alalu askan wi jox ko mu jox la kooku da yaakaar naa dimbale askan wi tax koo jug muy loo xam ne si ñëpp ñu ngi koy ñaawlu marché bi transport bi mu jël jox ko ki ñuy wax Diop si muy am homme d'affaires boo xam ne si kenn xamul moom itam daanaka lu mu amal benn njariñ Sénégal ndax li muy defal Sénégal lépp ay gagnant la rek amul benn ndimbal boo xam ne mi ngi koy def ci réew mi. la ca gën a yéeme mooy ngay xeex ab feebar jël koo xam ni marché bi nga ko jox amul fenn fu mu ko nu mu ko war a doxale lu may jël ay oto mbalit di ci def ay dund goo xam ne si aw askan dañ ko war a dundee. loolu it nekk loo xam ne si lu ñu ñaawlu la ndax koy woote ak set yaakaar naa waroo jël oto mbalit di ci def loo xam ne si day jëm ci biirub doomu aadama loolu yaakaar naa ñàkk fonk Sénégal yi weesuwut loolu. bu loolu jàllee it ku ne gis na ne nga xamante ni si moom la yëf yi demee muy loo xam ne si lu ñu ñaawlu la ay marché yaama neex ak di profité ci feebar bi ak yu mel noonu ba nar cee loraale ñu baree bari mu waxaat li ma doon wax ci xeex diine bi mu wax ci ne nañ tëj jumaa yi bàyyi marché yi ñu tëj jumaa yi yaakaar naa boo koy tëj danga koo war a teg ci anam yu leer ndax feebar duñ ne feebar xew na rek nga bàyyi nit ñi ñuy dugg ak génn
di dem def fu leen neex waaye nga ne jumaa yi kenn du fa dem ndaje religieux yi na dakk. jumaa yi ku ne xam na ne ña fay dem ci ay nit yu set wicc lañ yu civilisé ndax yàlla moo wax ne xusu zinatakum inda kulli masjidin. loolu nag moo am ci ñuy dem ci jumaa yi bu ñuy dem dañuy waaj ba jekk dem fa. bu dul loolu it nga waxtaan ak kilifa diine yi wala bu respecté woon nit yi diine yi moom Macky Sall dana waxtaan ak ñoom balaa muy naan nañ tëj jumaa yi na waxtaan ak ñoom ci ne l'islam lan la mayee ci julli mbooloo ak yan condition la teg ci situation yi bu amee mu waxtaan ak ñoom ba pare waaye xëy rek ne leen nañ tëj jumaa yi ba fi kenn julli ba complot ay imam yoo xam ne si kenn xamul luñ doonoon ñi ay coxeur lañu woon ñi ay nit ñu jëmut fenn lañ ñu dem toog ak moom wax ne jumaa yi dañ ci Sénégal ñoom ñoo jiite association imam yi ci Sénégal loolu du dëgg. ñooñu imam jiitewuñ yenn imam fii Touba ñooñu jiitewuñ ci benn imam ndax du ci am ñàng du ci jukko bu rafet du ci judd bu baax boo xam ne si gënne nañ ko imam yi nekk fii. kon ñooñu critères yi ñu tànn njiit dajewul ci imam yooyu mu nekk loo xam ne si lu nit képp kuy dund diine ñaawlu nga loolu imam yooyu def complot ak état bi tëj ay juma ci anam goo xam ne si anam profito la goo xam ne ni teguwul fenn ba ginnaaw bi ñoom ñu ngi leen gisaat ci seen ñàkkamat gi ñu taxawaat di tàllal loxo naan lu tax président recevoir ñu président moom recevoir na ay musiciens recevoir ay communicateurs traditionnels caaxaankat yëpp recevoir na leen ñoom nag da leen a jël utilise seen image ba pare sànni leen ca xaj loolu di wone ne ñoom nit diine yi ñàkk na ñoo xam seen rôle te réere nañ li leen Macky Sall jàppe loolu it ñàkk nañ koo xam wane na ne seenu ñàkk réere président Macky Sall ak xeex gi mi xeex diine dafa mel ne ñoom dëgg ñoom nit diine yi des nañ ko comprendre ba loolu moo waral ci ñàmbaaruk Sëriñ Muntaxa mu wax ne jumaa yi Touba moom fu ñu koy tëje wala jumaa yi ci Touba fu ñu koy tëje loolu bakkanam du ko fekk mu def exemple bu am solo ak ci xam diineem ak dégg diineem mu wax ne li lislaam mayee ci julli mbooloo ñu koy defee ci jumaa loolu moom mooy mën a am waaye tëj jumaa moom du mën a am lu mel ne lu tollook ñetti nit fu ñu dajee ci jumaa rek mën nañoo julli bu dee ci ajjuma niñ ko saarte fukki nit ak ñaar wa am ñu wax fukki nit ak ñett loolu bu ñu dajee ci jumaa rek mën nañoo julli ajjuma loolu moo am Tuubaa te loolu Sëriñ Muntaxaa def kilifa diine yëpp ñu ngi leen ci woo ñu def ko ndax fii ñu toll nii diine tumuranke na lool ci Sénégal diine tumuranke na lool ba mbas amee ci jamono Cheikh Mamadou Moustapha ak Sëriñ Mamadou Fall Cheikh Fallou Mbacké mu baax ma ñoom dañoo bindoon wax ne ba Sëriñ Fallu waxoon ci ak xasida ne fa min mustakin faqran wa min mustakin bala wa min mustakin diinan wasa minhumu ahra mu wax ne am na ci réew mi ñu sonn ñoo xam ne si ñi ngi jàmmat balaa bi am na ci ñoo xam ne si ak ñàkk mi ngi leen bëgg a rey waaye ñun niti diine yi nag wasa minhumu ahra diine ji nag moo gën a yeeyoo taxaw ndax feebar bii ngeen ragal yàlla mi moom diine rek moo ko mën a faj kon ñun niti diine yi ñoo ngi woote wàllu te ñoo ngi wax ne diine munta ñàkk continuer donte situation bi lu metti diine moom lu mën a xew nañ ko fi bàyyi lu mën a xew ak mesures yu ñu mën a jël diine moom na fi des loolu la Cheikh Amadou Fall la waxoon Baye Niass ko ne dégg na la mu waxoon Senghor ne ko tëj jumaa ji bu fi amaatee daan na ko yow Senghor yow lay waxal lii bu amaatee da nga ko yëg loolu foofu kilifa yu baax yooyu nekkoon kilifa diine yi wuutu leen fi ñu ngi leen di woo ci ñu fàttaliku loolee nga xam ne si seen waajur yu baax yi ak seen maam yu baax yi ca lañ ne woon ndax nitu diine musu leen a yab fenn nitu àdduna musu leen a yab fenn kenn musta jaari diine ci yabe diine ci ñoom ñii fi nekk it muy xalifa bi nga xam ne si Sëriñ Mbay Si Mansour mi nekk Tiwaawan ak ñi nekk Njaasaan ak Kaolack ñoom ñëpp nañu xam ne yàlla lañ représenté ci kaw suuf te war nañoo maytu fu ñu néewale diine doole ñoom ñu toog di seetaan ndax loolu kat bu amee wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa yàlla mën naa dikkee noonu te ñoom liñ waroon a suyee dëgg-dëgg des na ndax bi yëf yi amee ba léegi dafa mel ne Aly Ngouille Ndiaye moom dafa mel ne dafa daa tegul diine ji fenn xawma daa wormaalu niti diine yi waaye jikko ju mel noonu nag boo ànd ak Macky Sall ku ne duñu bett ci yow ndax ku ne xam na ni mu comporté woo moog diine yi lislaam ni mu jàppe diine yi lislaam ni mu jàppe niti diine yi
lu ne wax na ko fi ay simple citoyen lañ nangam nag mosu leen a considéré buñ demee ba lii am nag ñu gis ko muy fooyee diine di def nii niti diine yi loolu niti diine yi ci boppam ñoom ñoo waroon a njëkk a bañ loolu waaw moo xam ministère la wala déet nomba tànk bu nitu àdduna war a amee moo xam ministère de l'intérieur wala ku mën a doon président de la république lii lu fiy gaar la rek loo xam ne da leen a gaar ñoom seenu pal daa gaar te dafiy jóge Senghor ak Ablaye Wade ak Abdou Diouf ak ñoo fi newoon gën leen a ëpp ay maqaamaay ki daraja fuuf te teewul bañ fi nekkee ñañ fi jamono lool mosuñ leen a yàpp te seenu ngóor jeex na te yéen a ngi nii seenu ngóor lu jeex ba faw day des ba faw kon ginnaaw li ngeen yor yàlla leen ko jox te ñii liñ yor nit ñi leen ko jox dañ koy jëlaat yéen nag li ngeen yor yàlla moo leen ko jox te mu nekk lu wóor te mu nekk li nga xam ne moom yàlla moom la gërëm kon waru leen a fexe ba sàggan kenn di ko jël di ko jéem a yolomal wala mu koy jéem a doyadal loolu moom benn kilifa diine waru koo seetaan rawatina nag koor gi ñu jëm nga xam ne damay wax ne kalimatul xaqi naafila baatub dëgg moom mën naa ne sunna la ndax man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi xalbihi loolu àggaguñ ci fa bi xalbihi foofu réew mi àggu fi niti diine yi it war nañoo xam ne loolu àgguñ fi ndax ñoom luñ mënta régler ci réew mi kenn mënu ko fee régler ñoom niti diine yi dégg nga luñ mënta faje seen loxo mën nañ koo faje ci seen làmmiñ ñoom niti diine yi kon ñoom war nañoo xam li leen yàlla defal dégg nga te sàmm li leen mag ñu baax ñi bàyyee koor gii ñu jëm ku ne gis na couvre-feu bi nga xam ne amul benn njariñ buñ mënta fexe ba bañ jële ko fi ci koor gi war nañoo ñaanal taalibe yi nga xam ne ñoo boot seen ginnaaw ak nit Sénégal citoyen yëpp ñu changé leen heure bi yóbbu leen ko ba 23h wala ñu def ko ba minuit sax parce que amul njariñ moom benn njariñ amu ko léegi nag nit ñi daan naafile ci koor gi mënatuñoo naafile dégg nga ñi daan liggéey ci koor gi ngir am luñ ndogoo amuñ ko duñ ko mën a am ndax koor ku ne xam na ne ni si bëccëg gi day metti ñu ci bari dañuy teel a xëy teel a wàcc wala liñ ba daan liggéey bu ker gi seddee heure boobu duñ ko mën ndax doo mën a guddee àll ndax yaa ngi bàyyi xel couvre-feu bi ak yu mel noonu léegi nag war nañ leen a taxaw ñaanal leen ba ñu saaseen leen situation bi nga xam si dañ leen ko imposer rek te amul benn njariñ ci feebar bi waaw loolu kilifa diine yi war nañ cee taxaw jumaa yi it buñ mun ta fexe ba ñu ubbiwaat ko nañ fexe ba jumaa ju ne ñu fay julli te di fa ñaan yàlla mu jëlee fi lii ndax lii bu fekkoon ay fagaru ak takki masque ak saabu moo koy dindi kon du agsi ci réewi tubaab ya ndax ñoom ñoo ñu ëpp moyen ci lépp te gis nañ na fa feebar ba demee di fa gën a yokk di fa gën a rey ay bakkan te loolu li ma jàpp ne moo ko waral mooy du mooy guñ du mooy yàlla ci xam ne an naf wa dur min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani loolu kilifa diine yi war nañ koo xam te war nañ cee wax ak gouvernement bi xeex bi mu amee ba léegi it mosoo dégg ñu rafetlu ci kilifa diine def rafetlu wuñ ko mosoo dégg ñu sàkku ci ñoom ñaan sëñ Muntaxa bi mu joxee xeexub saahir ba pare def na xeexub baatin dig leen jàngay kaamil ay yoon ba ni feebar bi jógee Touba ba gis nga niñ defaat ba waxaat ne feebar bi dugg na Touba loolu nekk seenu tayeef ñoom gouvernement bi ndax li ko fi dugal mën naa gendarme yi wala policiers yi ci lañ bokk ndax ñoom policiers yi ñooy jël seeni oto yi parce que biñ teree ne région ak région dañuy bañ ko fa dem di fa yóbbu feebar bi ñoom ñoo jël ay Allo Dakar di ci yab nit ñi di leen fayee ko ay 50 000 ak ay 60 000 di ci yab ay nit di dem ak a ñëw ñoom gendarme yi ak policiers yi ñoom ñooy def loolu man xam naa ñoo xam ne si bi ñuy ñëw Touba ay gendarme ñoo leen indi xam naa ñoo xam ne bi ñuy dem ñoo leen yóbbu kon loolu damaa defe nit booy digle dara ci boppam kenn warul la caa jiitu boo bëggee ñi ngay digal respecté li nga digle kon loolu problème la boo xamante ni mi ngi nekkaat ci jàngoro ji nga xam ne si Macky Sall moom la àndal ak ñi mu àndal di gouverner seenu ñàkk xarañ ak seenu cuune moo feeñ foofu am ci ay laissez-passer yoo am dañ ko jagleel ay nit ñoo xam ne ñu cay def lu leen neex di ko jël di ko jox seen ay Allo Dakar nit ñi di ci dem ak a dikk ba feebar bi ni mu duggee woon Sénégal mën naa ne noonu la duggaate Touba ci ak tayeef ak sàggan wala ci ak yaam ak tayal daal da cee laxasu kon loolu damaa defe ne ñii buñ bëggee feebar bi jógee fi dëgg-dëgg war na fee mën a jóge di ñaawlu it média bi nga xam ne si mooy média bu Sénégal niñ comporté woo ci feebar bi ndax télé yu bari dañoo ànd ak gouvernement bi ci
politique bi muy doxal ci feebar bi ku ne xam na ne fi ne nii média bu Sénégal moom daanaka amatul benn valeur diglu ko sax daanaka diglu France 24 géej Macky Sall defoon déclaration bi moo ëpp njariñ ci ñun ndax doo ci diglu ba dégg ci dëgg doo ci gis lu la neex particulièrement TFM gi nga xam ne si gis ngeen niñ def ci yoonu murit xeex nañ yoonu murit Abdoulaye Cissé moomu Abdou Cissé ku ne gis nga li mu wax ci li Sëriñ Muntaxa def feebar bi dem na ba di ko ñàkkal solo di doyadal jëfi Sëriñ Muntaxa te tegu ko fenn Alaaji Assane Gueye ku ne dégg na ko Assane Gueye moomu ku ne dégg na lu mu waxut ci murit yi da koo fàtte te ñooñu nga xam ne nekkuñ ay niti dara ay doomaraam yu tekkiwul dara jug lu leen neex ñu wax ko ci Sëriñ Tuubaa ma dambal jaañ la xawma ma jambal jaañ moom itam kenn xamul nitu lu mu doon lu ko neex wax lu ko neex def yor seeni journal di jëfandikoo di buñ bëggee promotion wala ñu bëgg bës bay jël lu leen neex di ko def ci wax ci Serigne Touba wala ñu koy bind ci waa kër Serigne Touba loolu damay wax ne loolu ak yabaate mënu koo weesu ak ñàkk responsabilité mënu ko weesu ndax nit buñ la dénkee dara da nga koo war a mën a doxal ci nu jaar yoon waaye métier journaliste du métier moo xam ne si da nga cee war a leble wala nga ciy fay ay bor waaw loolu nag nekk lu ñaawlu am ay yaama neex it yu amaat ci suuf dégg ngeen ay Youssou borom télé ba ci boppam mi ngi tëgg ay concert biir këram te moo ne concert Youssou Ndour yooyu ñiy dajaloo ci biir këram di fa daje lim bu toll noonu bu yées boobu la lislaam mayee ci julli mbooloo ñuy julli te jàkka loolu bu ñu bon jàkka yi ñu yées ña fay daje mën nañ fay julli moo ne moom dañ koo bàyyee xanaa réew mi nag du réewum laïcité wala déet wala réewum yaama neex la ba ko ànd ak gouvernement bi sañ a def lu la neex kon tak moom ñu ne la doo def lii doo def lee nit yi diine yi sax dañuy jël ñi ànd ak ay nit ñu tekkiwu dara ay Youssou Ndour rek ay ñu ne ñu jël leen di leen jiital ci kaw kilifa diine yi ñoom liñ bëgg bu kilifa diine bëggee dara Youssou Ndour bëgg dara sax kilifa diine day ñàkk Youssou Ndour am la mu bëgg Youssou Ndour bi sen mu def ab concert dajale ay nit këram masque yi ñu wax sax ñoom duñ ko takk ndax bu ñuy tëgg wala ñuy way dañuy gis ñu tekk seeni masque def seeni baat di wax te loolu mesures yi ñu wax ak digle yi ñu wax ñooñu respecté wuñ ko ñoom dañ ko jalgati président de la république bi affaire yi xewee gis ngeen ku ne woo na ko ca palais ba mel na ku ne ci période campagne am ay musiciens ay communicateurs traditionnels ay ñen mais gisoo fa benn scientifique wala benn nitu koo xam si mën naa ay chercheurs yoo xam ni mën nañoo créer garab wala dara ñu woo ca palais ba doole leen loolu day wane ni ba tey moom dafa mel ni day xamul fi muy teg tànkam wala day ënt ak xelam ndax lu mel ne coronavirus feebar mbas bu amee ci am réew amul leen loo xalaate lu dul woo ay waykat ne leen ko ne na nga génne ab clip wala nga génne ab single nga way feebar bi loolu loolu day yokk jàngoro li yoolu fajul feebar bi gis nañ ko ne di génne aw way di wax te loolu gis nañ ne amul benn njariñ yaakaar naa bu yokkul feebar bi du ko wàññi dara feebar buñ bëggee mu jóge fi dañuy ubbi jumaa yi dégg nga mesures yi ñu jëlit ñëpp boole ko respecté ndoo ko ñu sàmmonte ak moom waaye tabaay yaama neex yi ci am ak yooyu bu dee ci li mu xew ci mbirum Tuubaa ma ñëw ci politique bi Abdou Lahad Ka di def ci feebar bi moom itam ñu ngi koy ñaawlu bu baax ndax moom bu doon nit ko am jom la wala mu fas yéene liggéeyal Serigne Touba wala mu bañ a wor Serigne Touba démissionné na bu yàgg waaye Abdou Lahad Ka biñ ko joxee liggéeyu Serigne Touba bi ba léegi amul lenn loo xam ne si yokk na ko ci te loolu fu mu mën a jaar dana ko layoo ak Serigne Touba moo équipe bi mu àndal ndax conseil yi topp ci ginnaawam ñoom ñëpp am na ci ñoo xam ne ay doomi soxna lañ ak ñi Serigne Touba seexaloon seen maam daanaka ñoo ëpp ci conseil yi ak ñi ma àndal moom ci boppam falug yaama neex lañ ko fal moom Abdou Lahad Ka ñi ma àndal it falug yaama neex lañ leen fal te ñu xam ne fii bu fekkoon Touba lii dox ay Ndakaaru yooyu moo fi dox ba léegi ñoom jóge nañ fi ndax liñ leen dénk dara lañ ci doxalut conseil yi tamit damaa jàpp ne bu ñu la booleeg njiit loo xam ne si matul xanaa conseil yi ñoom ñëpp mënuñoo ñàkk maaseendoo gàtt xel ni Abdou Lahad Ka buñ ko mënta wax dëgg wax ko fi muy teg tànkam ñoom ñëpp dañ fa war a jóge te bàyyi alalu askan wi ñu leen di fay ñu koy lekk carburant yi ñu leen di jox ñu koy jël di ko def seeni oto wala ñu koy def ci lu leen neex di utiliser woo alali Touba yi te amaluñ benn njariñ Touba loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax 200 millions yi nga xam si moom la wax ni moom la génne def ko ci ndimbali dëkk bi te budget bu Touba ku ne xam na ne mën na 4 milliards wala lu ko ëpp na ko mu yëkkati lu toll ci 200 millions kese
ne da koy dimbale ay dëkk waa Touba yi loolu ak ku xam ne ndimbali yi ñu jot a gis ak yi jot a àgg ca nit ñi koo gis xam ne lim déclaration boobu mu wax da ko waxee bakkanam waaye dara du ci dëgg ndax liñ gis 30 millions sax matu ko 30 millions francs CFA matu ko waxuma laa nag li nit ñi jot ay saako ceeb ñett saako ceeb nga koy boole ay 40 personnes wala ay 50 personnes nit ñi di seddoo ay kees suukar nga koy boole ay nit kër gu ne ko ne di fa am ay fukki bekk ak juróom ay walaatu diwlin loolu du ndimbal loolu damay wax ne loolu politique la boo xam ne si dañ koy def ci feebar bi waaye loolu dimbali askan bi taxu leen a jóg ku ne gis nga biñ seddalee dund gi liñ ci jot a seddale nit ñi liñ ci am akus néew dégg nga fii Touba Mosquée gi nga xam ne si imaamu jumaay Touba fi la dëkk Sëriñ Baara Bousso ak Sëriñ Afia Bousso ñett saako ceeb lañ fi indi ba pare yabaate weesuwul nga ne ñett saako ceeb yi bu ñu koy seddale imaam bi da ko war a teewe chef de quartier bi nangam loolu ñàkk xam valeur nit ak ñàkk respecté nitu diine yi weesuwul loolu toll ne ñett saako ceeb nga jël ko bëgg cee génne imaamu Touba naan ko bu ñu koy seddale da nga war a taxaw loolu ak yabaate mënu ko weesu te loolu conseil yi ko wër ñoom ñëpp xam nañ li xew ci dëkk bi xam nañ kër gu ne la ngay dundal ak rôle imaam yi fii ñoom xam nañ ko conseil yi loolu waruñ ko woon a bàyyi mu jàll ak Touba Mosquée mooy capitalu Touba ku ne xam na ko buñ fay dugal dafa dugal ndimbal yu toll noonu waxuma kon àll ba lan lañ fa war a yóbbu àll ba xanaa kon ay kër quartier bu ne saako ceeb lañ bu dee Touba Mosquée gii lañ indi ñett saako bëgg cee génne ab imaam fa ca des lan lañ fa war a yóbbu kon ab laat kaak ñi mu àndal respecté wuñ Touba du ndimbal yooyu ñu wax ndimbal yi àggut ci askan wi ay masque gisuñu joxe ko ay saabu gisuñu joxe ko ay orsewel gisuñu joxe ko pompe bi amoon ci dëkk beeku su néew Touba ca kanam ñoo ko defoon état bu Sénégal moom itam du dara lu mu def Touba ba pare bëgg fee def confinement total ànd ko ak ab laat ka ak ñenn ci kilifay diine yi nga xam ne lu état bi bëgg Touba ñoom ñoo koy ànd complot ko ak moom ba tax ñuy foowee Touba lu leen neex def fi di lor taalibe Serigne Touba yi nga xam si li leen indi woon Touba mooy daw làqatu si du dëkk bu rafet du neexaayu dëkkin ndax bu doon loolu ñu dem Ndakaaru defe ko fa wala bànneexu bakkan fii Serigne Touba moo leen fi indi ak jaamu yàlla ñi fi dëkk si ñëpp yërmande jooju nag tax nit ñi ñëw fi buñ demee ba gisatuñ ko Touba te li ko waral du dara lu muy kilifa diine yi loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax te kilifa diine yi war nañ cee xalaataat te xam ne li taxoon nit ñi dëkk fi commerçant yi sonn nañ marché Ocass bi boo demee ba koy tëj war ngaa xalaat ñaata borom kër ñoo fi nekk ñaata nit ñoo daan xëy ba wàcc ba ngoon li ñuy joxe dépasse ci bis bi lañ koy liggéey bu ñu wàccee yóbbu ko ñaari fan yi kër yu bari togguñ am na ñoo xam ne sombi lañ añee tey jii bu weer wi feeñee ñu ci bari duñu am luñ xadde waxuma ak luñ ndogoo suba ndax marché bi kuñ fekk ngay jaay dañ lay jàpp tëj la bitig yi sax suba gi bu ñu ubbee dañ leen di tëjloo ci force loolu confinement total la te Touba ëggul foofu te loolu ñu ko seetaan du dara lu mooy kilifa diine yi fi nekk lëkkaloo ak gouvernement bi di bàyyi lu leen neex ñu def ko loolu jaaduwul teguwul ci yoon te war nañoo xoolaat doxin woowu bu baax a baax am na ñoo xam si ñi ngi politique ba tey di jël ay lekk di ko yóbbu ci ay daara di ko caméra ak yooyu loolu it dañuy wax ne jëru ko woon ndax lu baax boo koy def te yàlla rek tax jëru nga di ko caméra ak yooyu waxumaa nag di ko politique fu ne di wax ne ay donga daa ngi dundal ay donga ak yu mel noonu te loolu dara demewu ci noonu ay yu ñàkk solo la ñuy jël di ko defar di ko caméra di ko filma di ko dugal ci internet bi dara demewu ci noonu ñu koy jël ne ñi ngi dundal ay ndongay daara ak yooyu te dara demewu ci noonu dañuy politique rek loolu nag nekk lu ñuy ñaawlo buñ dee politique ba réew mi toll ci ay jafe-jafe yoo xam ne si waroon nañoo tal leneen lu dul politique wala ñuy politiquer Touba loolu xel waru ko woon a xalaat ba di ko def waaw ñoom nag ginnaaw dañoo lëkkaloo ak Macky Sall ba lu mu bëgg Touba wala lu mu bëgg ci réew mi ñu ànd ko ak moom def nañu xam ne Touba lañ mën a complot ba def ko Ndakaaru waruñu mënee su koo complot ba def ko fii ndax yoonu Sëriñ Touba yu ku koy fooyee wala nga koy jéem a jaay na nga wóor ne njëg li doo ko jariñoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh